bismillah nguuru Ablaye Wade gi gagné yenn ci ay gox benn ñaar dinañu indi ay jafe-jafe ci fichier bi te dana tamit tere voté ñenn ci askan wi laa la wax dégg nga loolu gis nga foofu mënul ñàkk di nga gis ay gars yu jël ay ruq but ay ruq jaar fa daw ay échappatoire cas Macky kay njabootam gi danañu non bul soxson lii moom lii day am dégg lii nag ñii moom commencé nañ koo dund moom li may wax ci Macky noonu ñee moom dund nañ ko waa ji jël na yoonu boppam de barke yonent bi Bartak yi ñëw Bartak yi ñëw mais Bart nee na Vénitien ak Awa Ndiaye lay xalifiste de Guédiawaye maa ngi leen di nuyu box fa bir ñëw ak ñun ci nee na diggante ma xaaf mais mënul am coow mais lu tax ñu bëgg fee indi délit bu bees ci code pénal le délit d'ambition mais ku wax ne dama bëgg dara aduna bëgg a wàcc sa kaw Amadou Ba day xamal naa la benn affaire de day layamal rek day doon candidat de. Ah bon? Voilà. Il faut mu samp ndëndam benn militant kooku sax du kilifa del xool rek Sud Quotidien ñëw ak ñun ci 2009 opposition bi bennoo dañoo booloo woon gagné Fatick Louga Dakar ndax maanaam gox yu bëri dañ ko gagné mais est-ce que bennoo 2009 ba opposition bii tey loolu danañu ko dund anti Macky yi bootu ci ginnaaw Ousmane Sonko moom am na lu ko doy problème ak justice Khalifa Sall ak Karim Wade mi ne seeni droit civil ak politique lu yàlla xam doy na front de résistance bi dañoo am problème mu leadership idi ma nga ca mburoog soow ak Gloria waa opposition bi est-ce que li gars yi amoon danañu ko amaat jaaxal ñëpp dégg sa dëkk ngi nii juróom benn ci ay fuur soo ko sim sampaat na ko nañ ñu dimbali rek dégg nga loolu le quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci parti socialiste ak AFP cosaani teg nañ pression Macky de pour lan oui seddu gi socialiste yi socialiste yi mais ñoom ba fii nii ñoo nekk ci maire bu Dakar fam bi AFP la di mais 2009 ñoo gagné woon 2014 ñoo gagné waat xëy na seytaane dox na sa diggante moo tax socialiste yi nag loolu ba tey fa la ñu ne de maire Dakar lañu soxla AFP nag ñoom nee nañu li ñu am ci ay élus dafa néew non mais ñii lii bañ ko waree kaas sax dafa yàgg ñii l'observateur na ñëw ak ñun ci gis nga Bart ak xaaf ay borom xam-xam ñoom ñoo ca wax de mais dama ne Barthélémy Dias am na sañ-sañ doon candidat waaw wala déet. ok ok ba neexee stratégie en tout cas daal li mënul ñàkk ba mënul ñàkk làmb dana boole ñaar ñi selon le journal Soxam ak Bart non duel ba juddu na bul sax sonn de xaaf est-ce que dana àtte nag waaw wala déet loolu nag moom mooy problème bi instabilé dégg nga le témoin yéeni kaay moom la mu wax ci mbir ma xam nga lan laa ci ñaar ñii ñoom Bakary Domingo Mané professeur Moussa Diaw analyse politique yi mais Barthélémy Dias def na bilan ca commune am daw na ko fi wax na ko fi bu ko neexee mu nekk candidat xaaf da ko war a jàppale waaye kii di Khalifa Sall mi leen moom li mu bëggoon Barthélémy ko yàq mooy dajale opposition bi yëpp ci ginnaaw su xam ah bon waaw loolu la bëggoon ubbil ñëwal nga ubbi journal bi yow ñëwal rek yow nga ubbi nañ ko waxtaan libération yéene kaay xoolal kii ray congolaise bi yow ci korite gi rek liñ la jéggal jikko borom pax laas yéene kaay ñëw ak ñun ci xoolal ñoom it la dal opposition bi fee mu dafa mel ni ñaari journaux yi dañoo yëgante région Kaffrine Ablaye Sow ak Ablaye Wilane balaa dara xew langal nañ leen Tambacounda seen waa ji dugg tigi ak le dugg tigi Mamadou Kassé ak Mamadou Kassé non non yaa même pas dugg tigi moo ko moom bul wax foofu yaa même pas bàyyi li ngay wax xale yi moom doon xale yi yee fi ne xale yee fi ne ban xale yee fi ne élection locale yi xale yi Mamadou Kassé maire par force élection locale yi maire par force maire par force maire par force
mais di nga noppi de duñ la may foofu mais même Fatick gi Macky Sall fekk baax. problème yaa nga fa tege. waaw. parce que mais xoolal Ndar Géej Mary Teuw Niane ak Mansour Faye. di ñëw na Ziguinchor ba ci Kolda Mame Boye Diao ak beneen waa ji Bibi Baldé. maanaam ñoom waaw kay Alaaji noo sàndee Jamra ca Minam. dafa dem Màkka. de tàggoo na. day dem. Ndour Waly Ndergane day dem Màkka ren. Youssou. Dakar. oui Mbaye. mu ne ko Mbaye mu ne ko Youssou. ñoo xam sa kër ba de. oui. dégg nga loolu. complètement. aji Màkka gaa ngi nii lay 17 juillet 22 juillet bu la mbéygee fee jàppee. Mbaye. super. super. mais Mbaye gëj naa la gis complètement super. lii loolu. Mbaye loolu ay feemu Mbaye la di. feemu Mbaye la complète. xëy na tigam la. gëj naa la gis. Mbaye sañse nga complètement super. mais Mbaye Yacine Seck. bu ne daf la bëgg. mu ne la Rasulullah. mu ne la super complètement. dégg mais Youssou bi tàggoon na. Ndour Waly Ndergane nag journal bi nee na dem na ba xam ne heure xëj na nag tournée lii jot na. heure dem ma kay jot na moo tàggoo na ren. aju Màkka ren gi lee. ujaaj bi sénégalais yi nag fi mu nekk nii validé nañ leen ñi doon laajte ndax Màkka gi dana am waa wala déet Ndour day dem Màkka. day dem est-ce que yeneen tamit. yal na ko yàlla. kan ci. yow. min Màkka. évidence Sénégal yi ñu ci. invité lay doon wala. xoolal ñaari blocage la am. remaniement bi ñu doon wax boobu ba léegi nii. ak élection locale yi. ay punkal yoo xam ne moom moo leen dàq ba pare mais il faut mu casé waat leen balaa loolu di am. parce que dañoo yor base. xam nga ku mel ne Aly Ngouille Ndiaye. Matar Cissé. Mimi Touré. ABC. Maître Youm. waaye ñii ñëpp fu leen Macky di dugal. bu leen sànkee day. bilaay ñu muusaa ko. ñii. ñu ñeek. dégg enquête yéene kaay ñëwoon ñun ci Mamadou Seydou Diallo yi nii. nee nañ dañ koo jaawale ak Akon. njabootam nee nañ du dëgg du yoon teg loxo bi ñu ko teg loxo waaye njabootu Akon gi nee nañu ñoom it li leen dal musiba mbaa bokk mbala yaa jeex na tëdd. jeexagul de. mooy 1 minute la di wala. vas-y non des na la 2 minutes quand même. bàyyi li ngay wax. billaay walaay. 24 heures ñëwoon ñun ci Macky Sall li tribune bind moom la kii dëggal fii ñoom daal bu élection jege see Macky laal na tournée économique la ko tuddee de te ma ngay campagne côté yi nar a cool yëpp Macky dana fa jaar yëngalaat jaaj yi yëngal base bi parce que léthargie aussi baaxul ci politique dégg nga loolu la nature a horreur merci tu as 2 points de plus pour le prochain débat merci Mambay dégg foofu il faut suivre dégg léegi Macky saay bu campagne jotee tournée économique man xaw ma nu muy économique tribune nee na campagne déguisée la moo tax it président Benno ngi nii en pleine campagne de réaction ñu nga yëngu Sonko moom nee na du nangu doon nagu seeraasu kenn bëri na Macky gars yi tàmbali nañ di ni ko muy dëgg di